jërë ngeen jëf mbokki Bawal Info TV mbokki maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokki nag sëriñ Assane Mbacké moom PDS la nekkoon ñëpp xamoon digganteem ak maître Abdoulaye Wade ñëpp tamit xamoon digganteem ak Karim Meïssa Wade léegi démissionné na ci PDS ñëw rejoindre Ousmane Sonko nee na dafay jàppale Ousmane Sonko ngir mu nekk njiitu réewum Sénégal yàgg naa leen a wax na leen projet bi nga xam ne tey Ousmane Sonko daf ko porté ñi nga xam ne ñoo koy gëm fii ci Touba ñoo ngi gën di bëri loolu nag ab remarque la boo xam ne dañuy def remarque boobu rek di ko wax di ko jottali nit ñi waaye kenn ku nekk li tax nga gëm projet Ousmane Sonko amaana yaa xam li tax nga gëm ko waaye ñun remarque bi ñu def mooy Ousmane Sonko ndëgër laayam fii ci Touba ni muy yéegee dafa jéggi dayo ak ni nga xam ne tey moom lay effacer PDS fii ci Touba ak ñi nga xam ne tey gëmuñu woon ku dul PDS gëmuñu woon ku dul Ablaye Wade gëmuñu woon ku dul Karim Wade di ñëw ci projet Ousmane Sonko ñi koy def tamit dafa bari trop ba mbir mi jaaxal ñu baree bari yàgg naa wax tamit ne dafa bari ay kilifa yu nekk fii ci Touba di jàppale président Ousmane Sonko élection locale yi waxoon naa leen na leen sondage bi gën ci Touba mooy jéem a la xool fan la commerçant yi fare rawatina commerçant yi marché Ocass yi ñu gisoon ne ci local yi ñu baree bari koo wax mu ne la Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko loolu mu nekk remarque boo xam ne waa APR def nañ ko waa Bennoo def nañ ko ñi bokk ci yeneen parti politique yi def nañu remarque bi ak ñi nga xam ne sax politikuñ te nekk fii ci Touba xam nañ ne lii may wax dëgg la mooy parti Pastef ak ñi nga xam ne tey même bu dee milité wuñ Pastef nekk ay sympathisant Ousmane Sonko ma ngi gën di bëri ci Touba mën naa ne sax sympathisant yi mën naa fukkute ñiy milité ci Pastef li nag remarque la boo xam ne bu ma def la sëriñ Assane Mbacké mii avant muy ñëw di soutenir Ousmane Sonko waxtaan na si ak ñu bari waxtaan na si ak kilifa yu bari ñu encouragé ko pour mu dem ci président Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar su may def analyse wala ma leen di jox ay xibaar da ngeen a war a jël xibaar yooyu càmbar ko xool nan ngeen di yokkee seen dëgër laay ndax yéen a ngi gën a néew doole yéen waa APR ak yéen waa Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké ndax élection locale yi passé 6000 voix la Benno Bokk Yaakaar am imaginez 6000 voix ci parti au pouvoir ci deuxième ville du Sénégal nga ne Macky Sall 6000 voix la fi Benno Bokk Yaakaar am ci foo xam ne yow nee nga def nga fa autoroute ila Touba yow nee nga def nga fa hôpital yow nee nga li nga def Touba kenn mësu ko fay def élection ñëw ngay am 6000 voix loolu yaa problème président Macky Sall yéen Benno Bokk Yaakaar yéen au lieu que ngeen politique ngir wut ay militants du ngeen ko def yéen seen temps bi yépp mooy créer ay clan di saaga ak di jéem a diaboliser nit président Ousmane Sonko remarque bi ñu def te yéen ngeen def ko mooy fii ci Touba ñu bari dañ ko doon diaboliser waaye li extraordinaire mooy ndëgërlaay bi fi Ousmane Sonko am dafa jaaxal ñu bari dañ naan Ousmane Sonko nan la mën a ñëwee fii ci dëkk bu mel ni Touba am fi taxawaay bii
loolu ñu baree bari mbir moomu da leen a jaaxal waaye nag xibaar yi ma leen di jox mooy Ousmane Sonko fi ñu toll nii am na nijaay Touba am na bàjjan Touba. li ma bëgg a wax foofu mooy dafa am ñu baree bari ay borom daraja ak ay homme d'affaires yoo xam ne ñoo ngi jàppale président Ousmane Sonko maanaam ñoo ngi jàppale ñiy jàppale président Ousmane Sonko ak ñoo ngi def ay jéego yuy tax Ousmane Sonko nekk njiitu réewum Sénégal 2024. am na si ñoo xam ne bu ñu leen waxoon ne leen ñii la du ngeen ko gëm waaye danañu si dellu siwaat ndax dafa am ñoo xam ne yéen a ngi dégg li ñuy wax ngarale maanaam ñoo xam ne tey mën nañoo jege Macky Sall lool waaye di ngarale ci opposition bi ndax lu mel noonu yàgg ngeen koo dégg ci réew mi ndax président Macky Sall yàlla dafa dogal ñu bari dañ koo jege te amuñu si moom yaakaar dafa am ñu ko jege ñoo xam ne seen alal la ñuy sàmm waaye gëmuñu ko am na si ñoo xam ne bu président Macky Sall daanu woon tey suba ñu bàyyi ko dafa bëri trop li tax ma ne am na bàjjan Ousmane Sonko am na bàjjan fii ci Touba dafay bëri tamit ay soxna ay femme d'affaires ay jigéen ñoo xam ne ñu influente lañ Touba ñoo xam ne nit ñi dañ leen di déglu ñu am réseau ñu ràññee leen fii ci Touba ñoom tim bokk nañ si ñuy soutenir Ousmane Sonko ngir projet bi 2024 lu leer laa leen di wax fii ci Touba ñi nga xam ne tey ñooy jàppale Ousmane Sonko te di ko nëbbu moo ëpp ñu ko fësal ñu ko nëbb nag am na si ñoo xam ne seen alal la ñuy sàmm fi may jeexale mooy élection législative yi di ñëw fiñ toll ni tembe bu élection législative amoon coalition Yewwi Askan Wi dina gagné département bu Mbacké ak 5 députés coalition Yewwi Askan Wi bu élection législative ñëwee dina gagné département Diourbel gagné département Bambey ndax ñaari département yooyu département Diourbel département Bambey bu ne ñaari député la département Mbacké 5 députés muy 9 députés mën nañ ne fi ñu toll nii tembe analyse bi ma def mooy bu élection législative ñëwoon Yewwi Askan Wi dina gagné 9 députés yi am ci région de Diourbel ndax département Diourbel élection yi passé li tax Malick Fall gagné mooy amutoon liste Yewwi Askan Wi moo taxoon Yewwi Askan Wi ña waroon a votel Yewwi Askan Wi ñëw soutenir Malick Fall moo tax Benno Bokk Yaakaar ñàkk département Diourbel li tax Yewwi Askan Wi di ko gagné mooy Malick Fall mi nga xam ne moo demoon ci bannière Wallu Sénégal dafa dem jegewaat nguur gi moo tax élection législative yi di ñëw bu Yewwi Askan Wi amee ay candidat ci département Diourbel dañ koy gagné. élection locale yi bi mu paasee rumeur yu bari dafa daw kane Dame Diop soutenirul Moustapha Gueye ci département bi Moustapha Gueye moom tamit soutenirul Dame Diop ci commune bi su dee département bu Bambey Aïda Mbodj daf koy gagné ak coalition Yewwi Askan Wi ndax investiture bi fa Benno Bokk Yaakaar di def te ñu mën a wax sax ne Mor Ngom mooy mën nañu ne mooy tànn ñi ñu fay investir ñi ñu njortagun ne wala déggagun ne moom lañ fay teg ñu bari duñ ci ànd moo tax fi ñu toll nii tembe bu coalition Yewwi Askan Wi demee élection dina gagné département Bambey département Diourbel département bu Mbacké mooy li nga xam ne tey moom lañ leen mën a wax sànq dañu wax ne conseil gratuit ku bëgg a nekk député ci département bu Mbacké wala nga bëgg a nekk député ci département bu Diourbel wala nga bëgg a nekk député ci département bu Bambey demal ci coalition Yewwi Askan Wi loolu mooy remarque bi ñu def dañu def benn remarque kese wax leen ko ñun suñu jàngat la ndax lay tax nit ñi dem ci coalition Yewwi Askan Wi lan moo tax ñu koy voté lan moo tax ñu gëm ko ñooñu seen affaire la ak la leen di waa Yewwi Askan Wi di wax
waaye ñun analyse bi ñu def jàngat bi ñu def dañu gis ne fi ñu toll nii coalition Yewwi Askan Wi mooy coalition bi gën a am jëmm ci région de Diourbel te liy gën a yàqal Benno Bokk Yaakaar mooy affaire nguur jigéen ñi maanaam mooy loi bii nga xam ne tey ànd sàmm jikko yi dañ koo jël yóbbu ko assemblée nationale député Benno Bokk Yaakaar yi gàntal ko te ñépp gis ne xalif généraux yi dañoo signé pétition bi loolu mooy gën a yàqal Benno Bokk Yaakaar loolu dina leen yàqal féewaloo bi am ci ñoom ci seen biir ndax Benno Bokk Yaakaar bëggantewuñ ñoom beneen bi ñi nekk ci région de Diourbel gis nañ ne seen kilifa nawloowu leen jàppalewu leen nawloowu leen moo tax Benno Bokk Yaakaar parti bu bari problème la ci région de Diourbel Sëriñ Assane Mbacké nag moom nee na li tax mu ñëw ci Ousmane Sonko mooy dafa jàpp ne Sénégal ci ndóol gi mu nekk ci suux gi Sénégal nekk Ousmane Sonko ko si mën a génne dafa jàpp tamit ne ñàkk yaakaar bi ndaw ñi ñàkk yaakaar Ousmane Sonko mën a tax ndaw ñi amaat yaakaar nee na tamit dafa gis ne ñii fi nekk ñoo ngi pasaree alul réew mi te gis na ne ngir pasaree alul réew mi jeex si Ousmane Sonko la si am yaakaar te gis na ne tamit ne ngir Sénégal tegu ci dëgg Sénégal tegu ci njub Sénégal am démocratie ñëpp tolloo ci kanamu yoon ngir loolu mu am moom Serigne Assane jàpp na ne Ousmane Sonko mooy ki ko mën a indi ci réew mi kon lii lañu waxoon ne dinañ leen ko wax waaye danañu gën a revenir ci coalition Benno Bokk Yaakaar réellement lan mooy problème am ci région de Diourbel waaye rawatina fii ci Touba.